ndokkeel ci bis bu sell bu tedd bi di leen baalu xaq di ñaan suñu borom jéggal te yërëm mu te suñu bu seetoole bu soobee suñu borom suñu xutba tey ñu ngi ko jëmalee ci xew-xewu jamono ci guerre bu métti bi am diggante Israël ak Iran te ñun ñëpp ñu xam waaye itam lan moo ciy taxawaayu jullit bi ndax mënees na ko jàppe ab xare rek xare yi daan am ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam ak yëfar yi mbokk yi ku seetlu xam ne diir bu yàgg ba tey wala ba suñu borom sosee jamono ba tey ak kéefër moo féete kaw ci àddina tey kéefër googee mooy bëgg di féete kaw ba àddina tukki te yàlla du dogal loolu mukk ndax yàlla ay waxam du deñ moo wax ne ab diineem ak dëgg mooy féete kaw ba faw donte nag dëgg mën naa néew doole ci tàmbale mën nañ koo not gu metti comme ni ñu note réewu jullit yi waaye loolu du continuer te loolu mi ngi tàmbalee feeñ mbokk yi ku ne xam ne Israël ñoom ñi nga xam ne ñoo sabab xeex bii am ñëpp war nañoo jàng seen histoire xam ñooy ñan ñooñu di ay siif di ay yahuud yu bon yoo xam ne sunu boroom xas ne leen xas bu nekk ci alxuraan ñoom yahuud ñooñu sunu boroom yabal na ci ñoom ay yonent yu bari mën naa la wax yonent yi ci ëpp sunu boroom ci Israël leen yabaloo bani Israël di nga ko jàng ci alxuraan bari na lool waaye ñu bew ak fi leen yàlla teg ak fi leen yàlla jëlee ak fi ñu leen indi ak li leen yàlla jëlee ci kaw suuf ñu bew dem bay rey ay yonent fi ñu tàmbalee wa qaddamul anbiyaa bi ghayri haqqin di rey ay yonent bu ñëw bu leen woowee ci la ko yàlla yónni ñu rey ko li ñu rey ci yonent kenn xamul lu toll seenu bew taxoon nañu dem ba naan ñoom ñooy doomu yàlla di ay soppeem te ba tey loolu lañ gëm ndax ñu abnaullahi wa ahibbaa'uhu ñoom la yàlla jur te ñooy ay soppeem sunu borom ni leen kon lu tax mu leen di buggal ci seen i bàkkaar kon fa yu'adhibukum bi dunuubikum bal antum masalun mimman xalaq mbokk yi ñoom juif ñooñee seenu bew àggoon na ci ñu dem ba ne sax yàlla moom dafa ñàkk inna allaha faqirun wa nahnu aghniya ñun ñoo am ñun ñoo womal yàlla moom ak pauvre la ku ñàkk la sunu borom ne leen bind nañ li ngeen wax sanaktubu maa qaalu sooy ni bew àggoon na ci ñu ne yàlla sax loxoom jotul gannaawam yadullahi maghlula sunu borom ne leen yéen ñii lañu not seen loxo qullat aydihim wa lu'inu bimaa qaalu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa mbokk yi yahud yooyee day ñooy Israël tey jii te yaatu nañ ci àddina bi nag waaye foofu lañ ëpp ndax ñoom ñoo yor réew moomee di réew moo xam ne réew mu tuuti la daanaka Sénégal mën na ko ñaar ndax wax nañ ne 7 millions wala 8 millions ñoo fa dëkk réew mu tuuti la waaye am doole lool di bombarder ay réewi jullit yu kenn xamut nu mu toll xam ngeen ne moos Palestine googee lañ fa rey ci ay nit kenn xamut nu mu toll lañ fa daaneel ci ay hôpital lañ fa daaneel ci ay juma am na ci bisu ay juma boo xam ne comme tey jii julli ñu toog ci seen juma bëgg a julli ñu sànni fa ay bomb daanaka juma ji xaaj bi dañoo faatu te juma ji nag juma ju rëy la wuute nag suñ juma yi ñuy gis di rey ay xale yu ndaw am na ci vidéo boo xam ne yaakaar naa ñu ci ëpp yéen gis ngeen ko ay liir ay jigéen lañ jàpp ak seeni doom dañoo dëggte liir ya bañ dee ci seen kanamu yaay daal di rey seen yaay ñu dee tëj ay jullit di leen xiifal ñu xiif am na ci boo xam ne dañoo indi ay ceeb yu bëri ay ñam yu bëri ci seen kanam xam nga ni ki nga xiifal ba mu xiif boo ko indilee am ñam xelam day dal yaakaar ne moom moo koy jox ñu wan leen ko bañ gis ko ñu yóbbu war ko daal cee teg ray leen ñoom ñëpp mbokk yi ñii ñooy indi guerre bi ci addina bi ñooy xeex jullit yi bi nga xamante ne nii lii am na ay réew jullit yu bëri di ko ñaawlu bokk na ci réew bu ko doon ñaawlu bu ñuy wax Liban foofee ja Hizbullah nga xam ne dañoo metti lu rek li ñuy teg seen mbokk ya ca Palestine ci seen mbokki jullit ñu bombardé leen ñoom itam ay junni nit faatu ca ñu dem ba yàgg beneen réew jullit bu ñuy wax Yaman di ko ñaawluwaat ñu bombardé leen ay junni nit faatu te ñoom doole jooju de amuñu ko xam nañ ne mos
Amérique bi nga xam ne mooy noonu l'islam bi gën a mag te it du dañ mukk di noonoo l'islam moo nekk ci ginnaaw moo koy sant li muy def ndax bu doon moom rek la ñi muy song ñoo ko ëpp doole lenn rek lañ am mooy renseignement yi am xam lu bëree bëri luñ bëgg a xam ci addina bi mën nañ ko xam kon nag ab jullit nan lay àndee ak ñoom ñii nga xam ne seen addina sépp lii rek lañ fas yéene def mooy bombardé réew bi di leen rey li ñu bëgg mooy diviser addina bépp di wéy ci seen i ndigal te kon bu boobaa addina bi moom addina bi day tukki ndax siif baaxul daram baaxul mbokk yi ñoom seen diine ñoo daganal nit sañ a sëy ak yaayam seen diine daganal nañ nga xam ne garaawul ci ñoom da ngay gis koo xam ne day def yaayam soxna ngeen baal ñu ci kàddu gi lu woyof la ci ñoom ak yeneen lépp loo xam ne xel nangu ko diine bañ na ko diine yëpp bañ ko ñoom seen diine nan la xanaa li ñu wax léegi rek ne wax nañ ko yàlla loolu doy na sëkk réew mi nga xam ne di réewu Iran yow jullit du koy dégg te xam ne ñoom ñi ngi xeex ak ñoom jamono jii di leen attaqué yu métti yow jullit mi nga xam ne yaa ngi fii ci Sénégal mënoo ci dara ngal la waaye dee leen ñaanal ñoom Iran suñu borom dimbale leen may leen ndam ndax bu leen yàlla mayee ndam day islam moo am ndam ndax l'islam doogu la muy xeexal ndax buñ gañee Iran danañ demaat ci beneen réew Pakistan yaakaar naa fa leen jëm buñ jógee ci Pakistan danañ demaat ci beneen réew ba mën nañoo ñëw fii ci Sénégal seen benn bomb képp xam ngeen ne bu fii ci réew mi war day tali daanaka mën naa jeexal waa réew ndax ñun àgguñ fenn ci wàllu xeex ak ci aju wala Afrique gépp kon mbokk yi ñoom ñooy Israël ak mbooleem réew yu topp ci seen ginnaaw donte sax am na ay réew juddit yoo xam ne jug nañ di leen jàppale lu ci mel ne Arabie Saoudiya ñooñu nga xam ne fa la Kaaba ga nekk fa la ñuy aj Makka fa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo fa la dëkk waaye teewul daray lislaam niwut ci ñoom ñooñu di Arabie Saoudiya nga xam ne fu ñuy xoqatalee diine di fa buntu xatal lislaam di fa rey ay jullit ñay rey jullit yee ñoom la ñuy àndal di leen dooleel di leen yónnee ay bomb di nekk ci seen ginnaaw mbokk yi lan moo tax yëfar yi ñoom ñépp ànd nañ doon benn say jullit yi moom mënuñoo ànd ci seen biir ndax kat xeex bi am yëfar yépp ñi ci ginnaaw Israël waaye jullit yépp nekkuñu ci ginnaaw Iran yi ëpp ci jullit yi ñi ngi jàppale Israël te yow moom xam nga ne liñ bëgg bu sottee danañ jublu ci sa réew te buñ jubloo ci sa réew mar day musiba mooy am mbokk yi ku ne xam ne ne addina li muy doxee Amérique dafa bëgg daanaka yilif addina la bëgg ba mu duggee Arabie Saoudiya ba mu fa demee gis nga lam fa def yam fa daganal nga xam ne lu bëri léegi nangu nañ ko ci réew ma te nanguwuñ ko fa woon daan sàngara ay auberge ay yu bëri yoo xamante ne nii amu fa woon ngir war ma ga fa yàlla def te tey jii ñoo ngi ko fay def bañ demee Iraq rey Saddam Hussein ba tey jii gis nga ko Iran gii loolu lañ fa bëgg ginnaaw bañ reyee Khomeini boobu ba tey dañ leen a abandonné waa addina bépp teewut ñoom ñi ngi ànd ak seen i ngor ñoom Iran di doxal seen économie di defar seen bomb seen réew ma di dox te kenn ëpp leen économie kenn ëpp leen wàllum ngànnaay ci wàllu xeex te teewut dañ leen a abandonné kenn du wax ak ñoom kenn du fa dugg kenn du jëflante ak ñoom te seen mbokk jullit yi ñoo leen ko teg bi nga xamee ne Israël xeex bi metti na am ñu fay daw di génn waa Misra dañ leen a ubbil seen bunt waa Égypte na leen ñëw leen fii te ñoom ay jullit lañ te dañoo waroon a jàppale Iran kon nag yow jullit di nga xam ne yaa ngi dégg lii wala na nga xam ne yëf yi bul ne sama yoon nekku ci na la ñor na nga def ay ñaan bokk na ci liñ ci war a jàngate itam kenn ku ci nekk mu xam ne addina mi ngi avancé ci wàllum technologie ndax ñun Afrique daanaka àggaguñu fenn boobu it mën nañ ko cee jàngate bu baax ñu sottiwaat suñu toogaay ndax ëllëg bu ñu la bettee ci wàllu xeex nga war a xam ni ngay xeexe ndax ay bomb yoo xam ne bu njëkk xeex bu masaana am dañuy yabal ay takk der ñu jógee réew seen réew jëm ca réew may xeexi léegi nag fi nga toog ngay toog ay xale yu ndaw ñooy toog ci ay machine di doxal la ñuy dox di yónnee ay bomb ay missile yu métti yoo xamante ne nii fi nga toog ngay toog bés ab biton mu àgg ca réew ma ray fa ay nit yu bëree bëri bi nga xamante ne nii Hezbollah Hassan Nasrullah bi ñu koy rey moom dafa demoon ba ci biir suuf si la dëkk te waa Israël jamono jii ñi ngi làqatu ba yett nañ ci biir suuf si dëkk fa ay dëkkuwaay ci biir suuf ku dem ba fa mën a dëkk nag yow am nga ay matuwaay
Xasan Nasrallah bi mu dëkkee ci biir suuf si fexe nañ koo seet nu nekk gisuñ ko waaye dem nañ ba xam ba xam ci moom ay renseignement yu leer ab bomb lañ fa yabal bomb bi dafa yett suuf si ba dugg ci biir suuf si fam koo fekk mu daal koy rey